rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalub sëriñ Mountakha Mbacké xalif général kul murid ak sëriñ Ahmadul Maxtaar mi xalifab sëriñ Modou Moussa ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina ak mbooleem njabootu sëriñ Mbacké Madina sëriñ Mouhamadul Amin Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina moo leen di yégal bis bi nga xamante ni daana ko defal maam ja Cheikh Moussa fii ci Thiès di ko defe fii ci rendouléne bis boobu nag sëriñ baa ngi ci woo mbooleem kilifa yi di ci woo Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba ci dëkk bi wëlbatiku itam di ci woo Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mourtada Serigne Daouda Mbacké moom Serigne Mourtada Serigne Djili Mbacké moom Alaaji Maam Thierno Serigne baa ngi ciy woo itam Serigne Cheikh Ndigal ak mboolem Serigne Cheikh Ngunda Fall ak mboolem Baye Fall yi di ci woo it Serigne Cheikh Lo di ci woo mboolem kilifa yi Alaaji Cheikh Kane ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina lu aju Serigne Mbacké Madina ak Daaru Xudoos gépp suñu mbokki wilaaya yi ñëpp Serigne baa ngi leen ciy woo kon ma jël kàddu gi jox ko Serigne Madické Ndiaye. moom sëñ Mbacké Madina mi ngi koy jagleel maamu ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Xaadimal Moustapha mi ngi dëppoog samedi 22 février 2020 ci këram gi ci Rendouléne nam ko daan baaxoo di defee la koy defee muy ñetti fan yi nga xamee ni moom la jagleel màggal googu bu njëkk bi mooy alxames bi ci taakusaan bi muy ngont ak maam soxna Jaaratulaahi Buso di ci woo képp koo xamee ni da ngaa boot daayira maam jaara ci njiital soxna Xadi Silla ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi soxna Philomène Ngom ak soxna Buso ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci bés boobu di ci woo daayira maam jaara yëpp ci àjjuma ji mooy ngont bi nga xamee ni moom la jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride wal Mouridaat nga xamee ni sëñ Cheikh Lo Maxtaar moom la ko sëñ bi di jagle at mu jot muy taalibeem di xaritam di ci woo kuréel làmp ci dëkk bi yëpp ñu fas yéene àndandoo ci bés boobu ngir màggal maam Cheikh Ibrahima Fall bés bu mag bi nag mooy samedi 22 février ci Rendouléne muy bés bi nga xamee ni ci la ñuy mottali kaamil yi nga xamee ni moom la ñuy jàng ci daara yeeg daayira yi ngir jagleel ko Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne moom la ñuy yendoo ak durus yi ci njiitalu sëriñ Alaaji Mbacké Bousso moom moo koy jiite ñu yendoo ko sëriñ bi mu sëñ bi ci jamono jooju dina recevoir délégation yi jigee ci fépp ñu dalal leen bu ñëwee ba tisbaar mooy waxtu bi ñuy dalloo ci ñu fekk gan yi ci seen dal bernde leen jox leen seen i teraanga bu ñu dalloo ba gannaaw tàkkusaan ñu dellu siwaat ci sëñ bi ci mottali ziyaar yi nga xamee ni ñi séq bés bi ñëpp jóge ci tund wi yëpp ak ci dëkk bi yëpp dañuy indi seen i teraanga di ko jébbalante ak sëriñ bi muy séq ak ñoom teraanga jooju moom la ñuy mottali ba gannaaw timis ñu delluwaat dallu ci bërëb yi ci dalal gan yi mottali seen i teraanga bu ñëwee ba ci guddi gi nag ci la ñuy dugg ci tànt bi ànd ak mbokku taalibe ci dëkk bi yëpp ngir mottali liggéey bi bés bi ki nga xamee ne moom moo koy waxtaan ren ji mooy sëriñ Saliou Sam moom sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallou moo ñuy waxtaanal ci dunduk sëriñ Modou Moustapha ak liggéeyam ak jëflante ki mu am la woon nag umma islaam ngi yëpp bés boobu it ki koy jàng mooy sëriñ Moustapha Seck ànd kook sëriñ Ousseynou Ndiaye ak Xaban Gueye ak mbokki jàngkat yi ci Thiès yëpp fàttewuñ tamit ñi nga xamee ne dañoo bokk ci kër gi muy sëriñ Moustapha Ñing moom it ci ñi nga xamee ne jàngkat sëriñ bi ci lañ bokk mu bokk ci kër gi ñu ngi leen ciy woo bu baax di ci woo tamit waa wilaya ndax waa wilaya dañ di benn ndax sëñ Abdourahmane bi mu ñëwee Thiès moom sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo ni sëriñ la moom sëñ Mbacké man nag képp ku am Daaru Xudoos mooy sa kilifa kon ñun ak waa wilaya ñoo bokk bés boobu di ko màggalandoo ñoo bokk lépp wàccaay géeg réunion yi liggéey yi beeg yëpp ñoo koy bokk ca tàmbali ga ba ca mujjantal ga ñu ngi ciy wooñu di woowaat tund bu jabaas bàyyiwuñ kenn ndax bu ñu limee mën nañoo jum waaye képp koo xam ne dëkk nga nekk ci tund jabaas ñu ngi la ciy woo di ci woo waa Tor Jandeer ci njiital sëñ Alassane Diagne di ci woo waa Mbour ci njiital sëñ Ibrahima Ndion di woo tamit waa ba ci waa Ñaniñ ci njiital sëñ Puy ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu tund jabaas bàyyiwuñ kenn bés bi yéen a ko moom seen bés la ndax sëñ bee dëkk ak yéen kon bés bi maa ngi koy fàttali muy samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février ci Rendouléne Nord ci kër sëñ Lamine moom sëñ Mbacké Madina ñu ñaan képp koo xam ñëw nga fi sëñ bi faj sa aajo yàlla dafa la tawféex ba nga motal sa yéen yëpp kon loolu moo doon woote bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah déggee woote bi plateau bi tey jii ñu ngi koy defee fii ci Rendouléne fii bés bi war a am le 22 nekk feek suñu jëwriñ sëñ Fallou Gueye teewal fi suñu waajur suñu bàyyi suñu sëriñ Baye Alaaji Cheikh Kane ci njabootu sëñ Mbacké Madina ak président daayira kër sëriñ Mbacké Madina di sëriñ Mbacké Fam président fédération islahu daayira na njabootu sëriñ Mbacké Madina Alaaji Njaga Sëy soxna Fatou Ba ak Ndeye Mari Thiam feggoog nag suñu jëwriñ di loxol ndey jëru sëriñ Lamine di kenn ci sëriñ Lamine ànd ak moom démb tey doog a ñëw ci maam muy Madické Ndiaye feggoog nag koo xamante ni loo ci mënti dégg foo mën a dégg muy dox jàppal ni yitteem ji la ci ëpp
muy sëñ Lamine muy soxna Juma Sarr mii nekk ci plateau bi. bés bi nag ñun ñii tey jii buñ ci waxuloon ñun màngaan suñu gisee ci plateau bi suñu jëmm day doy woote ndax ñun sëñ bi rek lañu borom Madina point jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi woo jigéen ñëpp ñi séq daayira soxna Maam Jaara Buso ak jigéen ñi bokk daara ji ak ñëpp rek di woo waa koñ bi bu baax a baax waa Randoulène ñi ngi woo ñëpp jërëjëf.